salaamaaleykum wa rahmatulah yéen ñi nga xam ne ñuy saa ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen gërëm ci li ngeen ànd ak ñun tey ñi dalalaat fi encore comme d'habitude ki nga xam ne moo di El Hadji Saiba Keita ngeen mu nekk nit koo xam ne min nga ko baax a baax ci site bi El Hadji ñu bàyyi la nga nuyoo ko ñi lay seetaan. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu internet yi waa internet yëpp Sénégal ak nekk bitim réew be man ninkulu kontona be abeni to ni jamo bamana bamana mena ba be fo atni to ni jamo men amena émission de la émission ni fenge ko diru ko fura ko de nante fendo ambe ubula men mbake ananu la tey ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni moo di mystique ci réew mi fii mu toll ñuy faral di dégg nga naan Sénégal léegi mystique bi dafay gën a bari lu tax nit ñi dañoo gëmatu yàlla léegi wala léegi maanaam yëf yi dafa am changement. waaw xam nga mystique moom dafa bari parce que jaaxle mooy bari bon léegi bien vrai que nit ñi sax gëm nañu yàlla dëgg la gëm nañu yàlla mais nit noo gëm yàlla il faut nga sabablu loolu moo war a mystique yi bari donc loolu laa mën wax foofu si domaine boobu. nangu ne léegi dañoo gëm mystique. waaw même bu du Sénégal sax kenn ku mystique fii mystique ku nekk da ngay xam li nga gëm parce que mystique bi fii am na ñoo xam ni mystique façon bi dafa bari dafa am mystique yoo xam ni comme fii la ñii alxuraan la ñii fétiche la ñii sooma la mais sooma moom bariwul fii sooma mooy ñi nga xam ne dañuy ñaan bu neexee yàlla bu naqari yàlla te souvent yàlla da leen may pouvoir boobu fii xaw ma nag la ñu am foofu waaye parce que fële yàlla moom foofu waaye fii moom dinañ wax ne bu neexee yàlla bu naqari yàlla te souvent ñoom dañuy am pouvoir boobu. ki nga xamante ni jamono ji mooy Sidi Diop ak Wally Seck am benn tiraillement bu mag a mag am seen diggante am ay wax yoo si jot a wax mu mel ne daal wàllum gàllaaj Wally ku ci taxaw la est-ce que loolu loo mën a confirmer la. waaw ñoom ñaare seen kii moom loolu moom soruma si mais li ma mën a xam si wàllu boobu nit ki su ñëwee am fit def yenn yi rek c'est parce que am na lu wóor am na lu mu gëm parce que nit ki yow soo amee gàllaaj nga am fit parce que am nga gàllaaj gëm nga sa gàllaaj li nga am loolu mooy waral ngi am gàllaaj ngi wax lu la neex wala ngi def lu la neex soo gëmee li nga def su boobaa da ngay ñeme wax lii la neex wala ngay jëme def lu la neex loolu mooy war a gàllaaj bi. kon bu ñu la déggee mooy Wally fi mu taxaw dëgër na. waaw parce que nit moom bu toppee di wax sa morom góor ngeen xëccoo dara ngeen xëccoo dara yow nga taxaw di wax nangam wóol na boppam te aussi kenn ku nekk même bu dul cas boobu sax cas boo dugg boo fagaro sa bopp kenn ku nekk boo fagaro sa bopp di nga ñeme li ngay def di nga am fit li ngay def doo rusu li ngay def parce que da ngay wóolu sa bopp mais bu fekkee wóoloo sa bopp moom su boobaa yow da ngay doo tëdd doo nelaw parce que même boo toogee sax bu ñu nekk sa kaw yow yaa ngi tiit sa bopp ne dañ lay bëgg def dara parce que wóoloo sa bopp mais képp koo xam ne wóolu nga sa bopp defar nga aar nga sa bopp su boobaa nag doo tiit doo ragal doo def dara. léegi milieu showbiz bi nga xam ne gars yi ñu ngi koy dund est-ce que tey nekk ci te amoo ginnaaw gu dëgër maanaam amoo gàllaaj est-ce que loolu wóor na fi mu nekk nii. waaw parce que loolu bari na fi moom même bu dul musiciens yi kese waaye si wàllu làmb bari na genre yi mel noonu parce que kenn ku nekk yow yaay bëgg nekk ante comme roi des arènes nag kenn ku nekk yow yaay bëgg jëli roi des arènes mais pour nga dugg si roi des arènes wala nga am ko il faut nga doon dara musiciens yi tamit kii day répété guddi kii day répété bëccëg kenn ku nekk da ngay répété kenn ku nekk da ngay bëgg ne yow yaay fël la mais fël bi nekk toujours dafa am lu mu àndal mooy ñaan bi bu parce que boo amulee ñaan moo xarañ doo génn ak bépp loo liggéey mi wàllu tool loo liggéey lépp loo liggéey mi commerçant mi leneen su amulee ñaan doo génne doo mun génne doo si mun génne donc loolu moo war loolu quoi. parce que gisoon nañ fi benn waykat boo xam ne heure bu jëlee micro rek xel mi day wëlbatiku bu bàyyee way bi wala mu stand bàyyi ko daal di nekkaat nit
gis nañu fi bu yàggul beneen waykat aussi ku ñuy wax Soriba toog na fi di jooy xatiit naan dañ maa liggéey donc milieu showbiz lu am liggéeyante la kon. bu baax parce que loolu mooy li ma la wax sànq rek kenn ku nekk yaa bëgg yow yaay nekk yow yaay am tur yow yaay amoo xaalis parce que mu nga am tur doo am xaalis mu nga am succès te doo am xaalis mais boo bëggee ànd ak succès ak am xaalis il faut nga am loo def pour sa bopp pour nga mun a artu sa bopp pour mun a aar sa bopp donc loolu mooy loolu quoi wàllu micro loo gis même ni ay lamb yi sax amatul parce que kenn wóolu sa morom donc même micro bi noonu la boo gisee kenn du nangul laal sa micro te loolu problème boobu la moo tax parce que fu nekk lañ koy jaarale mën nañ ko jaarale si micro mën nañ ko jaarale si xàmmee ay nuyante ni loolu yëpp mën nañ ko si jaarale. est-ce que daalu nit mën nañ si liggéey nit. buñ la liggéeyee soo gisee moom mu toog tiit ne dañ kaa laal am na lu mu gis guddi gi. léegi daal comme par exemple man ma summi samay daal est-ce que keneen bu ko foree mën na ma ci liggéey. bu baax daal sax ma gën a yomb jàpp na ci liggéey nee naa la loo am na fu nekk mën na la jaar bu nekk mën na la jaar daal soo doxee sax sa tànk marqué fi ngay dégg sa tànk sa marqué boobu sax mën nañ tibb suuf boobu di la si liggéey loolu yëpp am na donc moo tax ñu bëri même si wàll nasaraan sax tubaab bu déggee tànkam nii fu mu toll nii bu ñu la jëlee empreinte moom dañ lay jàpp xaw ma nag loolu am na fii wala am fi mais am na Europe bu ñu la jëlee sa daal empreinte moom foo mënta nekk mën na la génne donc loolu daal si boppam moo baaxul daal ak yooyu yëpp ñoo yem voilà mais mun na xam nga gàllaaj dafa doy waar mais biñ la liggéeyee tey jii même boo nekkee États-Unis Amérique nga ne man nekk fi man bokk su ma la lu ma la bëgg def mën naa ko def ginnaaw yàlla yonent bi. par exemple nit nekk Espagne am ku muy génnal États-Unis mën nga fexe ba boole na ñoom ñaar ba ñu sëy maanaam mën nga jàpp ko góor gi fekkee bëggul wala ko jigéen ki. mais man damay liggéey si Europe moo ëpp fii moo ëpp te ñaata sëy laa def foofu ñaata laa leen ne boole ñi ñaata laa def ñu am ay seen dañ leen dàkkoon seen société ñu jël leen loolu am paga te musuma dem Europe musuma teg sama tànk Europe waaw donc est-ce que bu dee tubaab ak nit ku ñuul loolu jàpp tubaab bi dina yomb. waaw soo amee ca tubaab mais man gis naa def naa koo xamante ne bëgguma xam tur dëkk bi quoi Suisse la nekk da doon gisi waa ji kese di ko seetaan télévision gis ko rek bëgg ko mu ne kii bëgg naa ko ñu fexe te instant bi ñu ngi relation ñu ngi ànd ba tey ñu ngi ànd te animateur la woon ci télévision Suisse mais loolu man musuma dem Suisse mais fii laa ko defee waaw dafa fekk nag nit ñi ne loo seqal ay nit doo ko def ay preuve mais sinon man def naa ko fii Europe te musuma dugg si avion dem foofu. est-ce que ci nit ñi am na ñoo xam ne liggéey mënu leen a jàpp maam yow am na si ko mës a nga jéemal ko ba sonn mais mu leer ni kii daal moom liggéey mënu kaa jàpp est-ce que am na. day jafe am na nit yoo xam ne boo ko liggéey day jafe mais man damay dem Mali xam nga nit aussi loo xarañ am na ku la xarañ am na koo xam ne dalaa xarañ te mosu ko def liggéey mais man mosuma ko def liggéey wax naa ba tey génn naa vidéo ma ne ko man damay jënd kër di tabax di jaay mooy sama liggéey mais ku ñëw si soxalam ginnaaw yàlla dama koy faj mais man su ma amee client bu ma jaaxale damay dugg oto wala ma jël avion dem Mali soo loolu sax ay fan moom dinaa si bu soobee suñu borom xam nga kan lay doon mais dinaa def ay vidéo foofu sax parce que maa ngi waaj a dem foofu incha allah. wane dëkk bi wane woon ko sax mais xëy na wane dëkk bi nit ñi xam ne fii la parce que des fois nga gis benn waaye bu xees rek sant Sow taxaw naa la Daara Jolof laa dëkk ak samay maam mooy naa ma alors que loolu lépp dara amu ci mais daal yow pare nga pour dellu Mali ñi xam ne El Hadj Saiba Keita fii mooy dëkkam fii lay fajee ay maamam mooy diw ak diw ak diw. bu nekkee la fas yéene naa di ko wane loolu parce que lii ko war a wane guma ko fu may doon dem ba faj nit ñi wane guma ko mais si kàttanu yàlla dinaa ko wan nit ñi xam man damay jóge fii su fekkee gis naa koo xam daf maa jaaxal lool man maa jëli sama bopp oto wala ma jël avion dem foofu saafara kooku jafe-jafem si kàttanu yàlla.